الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. تنسيقية مسلمي السنغال لتراعي الهلال coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire. tey jii samedi le 29 Ramadan 1446 mu dëppoog le 29 mars 2025 commission bi daje nañ fi mu daan daje def seen liggéey ni ñu ko daan defee jokkoog seen ndaw yi leen nekkal ci région yeeg gox goxaan yeeg yëpp ci bitim réew bañ def li ñu war a def alhamdulillah. kon ki noonu incha allah ñu ngi def déclaration bi nii dana jox al imam Serigne Talla Diop mu def ko ci wolof, al imam Cheikh Omar Sall mu def ko ci français, waaye ci teewaayu suñu baay al imam Ibrahima Kane mu teewal fi mouvement al falah. kon bismillah Serigne Talla Diop. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baad. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam. mbokku jullit yi, commission bi nga xam ni mooy saytu wàllu weer wi te nekk ci biir coordination des musulmans du Sénégal daje nañu ngoonu tey samedi tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ci atum 1446 dëppoog le 29 mars 2025 doon saytu di gëstu lu jëm ci weeru korite gi. biñ ko séentoo ba noppi ci biir Sénégal ak li ko wër ci àdduna bi yépp, xabaar yi moo ci tukkee moo di ni weer wi feeñ na fii ci Sénégal ci dëkk bu ñuy wax Agnam Wuro Seri ci Matam, feeñ na ci Ngaan ci Kaolack, feeñ na ci Haydara dëkk bu ñu naan Toubacouta, feeñ na ci Njawan Njaay ci Kébémer, waaye feeñ na tam ci biti Sénégal fu mel ni Côte d'Ivoire, Mali, Guinée Conakry, Cameroun, Éthiopie, Tchad, feeñ na Arabie Saoudi ak Qatar, waaye feeñ na tam ci Émirats arabes unis. kon ñu ngi yëgal julliti àdduna yépp ni suba dimanche la 30 mars mooy bis bu njëkk ci weeru korite gi. kon suba mooy bisu korite gi. ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen. wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulihi alamin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin, amma ba'd. Déclaration de la commission d'observation du croissant lunaire de la coordination des musulmans du Sénégal. Déclaration numéro 167. La coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire, CMS,
OCL s'est réuni ce samedi 29 mars 2025, correspondant au 29 Ramadan 1446, pour scruter la Lune. Après avoir recueilli les informations en provenance de ses correspondants nationaux et internationaux, la Commission vous informe que le croissant a été aperçu au Sénégal, à Agnam Wuro Siré, au Fouta, à Ngane, dans l'école coranique de Imam Aline Badara Ndaw, à Aïdara, vers Toubacouta, dans le département de Foundiougne, à Ndiawagne Ndiaye, c'est à Kébémer, dans la région de Louga, et dans le monde musulman. Aussi, le croissant a été aperçu dans la plupart des pays, comme la Côte d'Ivoire, le Mali, la Guinée, le Cameroun, l'Éthiopie, le Tchad, l'Arabie Saoudite, le Qatar et les Émirats arabes unis. Par conséquent, la Commission déclare que le dimanche 30 mars 2025 sera le premier du mois lunaire Shawwal, communément appelé en Wolof Weeru Kori 1446. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala d'accepter nos bonnes œuvres. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salaam. Mbokku jullit yi, commission bi nga xam ni mooy saytu wàllu weer wi te nekk ci biir coordination des musulmans du Sénégal daje nañu ngoonu tey samedi tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ci atum 1446 dëppoog le 29 mars 2025 doon saytu di gëstu lu jëm ci weeru korite gi biñ ko séentoo ba noppi ci biir Sénégal ak li ko wër ci àdduna bi yépp xabaar yi moo ci tukkee moo di ni weer wi feeñ na fii ci Sénégal ci dëkk bu ñuy wax Agnam Wuro Siri ci Matam, feeñ na ci Ngane ci Kaolack, feeñ na ci Haydara dëkk bu ñu naan Toubacouta, feeñ na ci Ndiawagne Ndiaye ci Kébémer, waaye feeñ na tam ci biti Sénégal fu mel ni Côte d'Ivoire, Mali, Guinée Conakry, Cameroun, Éthiopie, Tchad, feeñ na Arabie Saoudi ak Qatar, waaye feeñ na tam ci Émirats arabes unis. kon ñu ngi yëgal julliti àdduna yépp ni suba dimanche la 30 mars mooy bis bu njëkk ci weeru korite gi. kon suba mooy bisu korite gi. ñu ngeen yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen. wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin, amma ba'd. Déclaration de la commission d'observation du croissant lunaire de la coordination des musulmans du Sénégal.
déclaration numéro 167. La coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire, CMS-OCL, s'est réunie ce samedi 29 mars 2025, correspondant au 29 Ramadan 1446, pour scruter la Lune. Après avoir recueilli les informations en provenance de ses correspondants nationaux et internationaux, la Commission vous informe que le croissant a été aperçu au Sénégal, à Agnam Wuro Siré, au Fouta, à Ngane, dans l'école coranique de Imam Aline Badara Ndaw, à Aïdara, vers Toubacouta, dans le département de Foundiougne, à Ndiawagne Ndiaye, c'est à Kébémer, dans la région de Louga, et dans le monde musulman. Aussi, le croissant a été aperçu dans la plupart des pays, comme la Côte d'Ivoire, le Mali, la Guinée, le Cameroun, l'Éthiopie, le Tchad, l'Arabie Saoudite, le Qatar et les Émirats arabes unis. Par conséquent, la Commission déclare que le dimanche 30 mars 2025 sera le premier du mois lunaire Shawwal, communément appelé en Wolof Weeru Kori 1446. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala d'accepter nos bonnes œuvres. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kàttan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.